asalaamaaleykum mbokk yi leen di nuyu bu baax di leen ziar mbokk ñuy topp ci suñu chaîne di TVN Techno di leen jaajëfal bu baax yu topp yi di wax nag ngeen gën di abonné j'aime commentaire seeni question ci commentaire yi dina am solo pour ngeen gën a mën a dooleel chaîne bi. vidéo tey bi vidéo am solo la ci Excel ñu ñëwaat comme niñ ci ñëwee woon benn yoon foo di calcul Excel dañoo xam ne bëri na ay njariñ lool bëri ay formule yu am solo yoo xam ne mi ngi ci biir. nga xam ne saa su ne rek mise à jour yu bees yi dernière version yi day gën a am solo kon tey tamit ñu ñëw ci li nga xam ne mooy calcul date naka la ñu mën a calculer date ci feuille calcul Excel ñu indi ñu présenté leen benn liggéey boo xamoon ne def nañ ko par exemple moo nekk nii bu leen ko présenté gis ne kon ci kaw dañuy bind calcul date fii ñu bind date début du projet date fin du projet date du jour et l'heure durée normale ak durée jour ouvrable date de différence date d'expire nee la waaw yooyu yëpp dañ koy indi ay leer incha allah ak beneen formule bi nga xam ne moom it def nañ ko ci suuf moo nekk nii formule bi mu nekk formule bu am solo waaw léegi kon par exemple bu ñu bëggoon a calcul par exemple indi nañ date début du projet bi am date boo xam ne kenn ku ne xam ne projet bu mën a doon rek am na date boo xam ne si lay tàmbali mooy début bi am na date boo xam ne si lay jeex mooy fin bi waaw moom it dañ ko indi pour initier ay explication yoo xam ne dañ ko def ci pratique ci lii bi feuille Excel bi beneen bi mooy date du jour nag bu ñu ko bëggoon a génne par exemple tey jii ñu ngi ci le premier 6e mois 2023 waaw léegi biñ bëggoon a xam bu lekk ñuy bind noonu automatiquement ci feuille Excel bi feuille Excel mën nga ko def forme calcul nga demande ko feuille bi mu jox la ko par exemple boo ne woon égal boo taxawoon ci a def égal a def aujourd'hui muy nii nga def double clic daal di tëj parenthèse bi daal di entrer mu jox la date du jour maanaam tey jii ñu ngi ci le premier 6e mois 2023 bu fekkee ne ñoo bëgg a xam date du jour et l'heure nga xam ne dañu bëgg indi date bi ak heure bi nga xam ne au lieu que ñu taxaw di bind nii mi jël temps mën nañoo def égal moom it daal def maintenant yaa ngi gis daal di tëj parenthèse bi daal di entrer waaw yii yëpp ay formule yu ñu la jox nga xam ne liggéey boo buñ la jox rek mën nga see soxla benn ci yi yoon wi ngay jaar bu def ko rek lan lay wan ni waaw yaa ngi gis ne kon noonu lañ koy indee bu fekkee même date du jour bi am na beneen nga xam ne mu ñu wax contrôle point virgule contrôle ngay bés te bés point virgule gis nga date bi day ñëw bés contrôle point virgule rek mu ñëw contrôle point virgule gis nga day ñëw automatiquement léegi ñun ñu ngi ko defoon léegi égal aujourd'hui yaa ngi gis daal tëj parenthèse bi tëj parenthèse bi mu daal di ñëw léegi fii da ngay gis ne kon fii yaa ngi si feuille yi liggéey rek heure bi lu mu gën di changé tamit fii day changé yaa ngi gis day changé ndax ba tey yaa ngi ci liggéey bi waaw kon da ngay war a fexe ba ordinateur bi ngay yor di si liggéey na nga fexe ba mu yor heure boo xam ne heure bu normal la ak date bu normal ndax lay def day am pacte ci liggéey bi ngay def waaw. beneen bi mooy durée normale suñu bëggoon a xam par exemple diggante date début du projet ak date fin du projet ñaata jour la mu ne si diggante bi suñu ko bëggoon a xam par exemple waaw loolu am na beneen am na formule bi ñu jaar loolu nag mooy dañuy def égal ñëw date fin du projet moo nekk nii mooy 31 12 mois 2022 ñu cliquer ci daal def moyen ko ci date début du projet mooy le 2 premier mois 2022 ñu cliquer ci daal di entrer dañuy gis ne mën nañu kon 363 jours moo nekk durée normale bi léegi bu mu bëggoon a génnee durée jour ouvrable jour yi nga xam ne jour ouvrable la moom it dañ ko bëggoon a génnee lépp rek mi ngi aju si kaw début bi ak fin bi waaw léegi xam nañ début bi ak fin bi ñaata jour la mais bu ñu bëggoon a xam jour ouvrable bi tamit moom it da ngay ñëw moom def égal daal def NB daal def point daal def jour daal def point daal di ouvrir mooy ñu liggéey sur ñu liggéey waaw ouvrir boo gisee sax ñu ñuy lii mën nañoo cliquer automatiquement daal di ñëw ci date début du projet bi daal di def point virgule
point bi lañu def daal di ñëw date fin du projet daal di tëj parenthèse bi daal di entrée gis nga mu génne ñu jour ouvrable yi mi ngi nekk 260 jours léegi bu ñu ñëwee fii date de délivrance ak date d'expiry léegi nag date d'expiry lañ bëggoon a génne fekk nag am nañ date de délivrance ba pare waaw loolu nag pour nga génne ko day sukkandiku da ngay am day fekk nga am date de délivrance ba pare léegi kon suñ ko bëggoon a génnee forme calcul moom dañuy def égal moom it ñu defee égal daal di ñëw ci date de délivrance bi daal di cliquer daal di def plus ko ci 3650 ndax dañ naan 365 jours mooy année bi yooyu noonu léegi nag 3650 lañ koy plus su ko defee ñu entrer bu ko defee dinañ am li nga xam ne mooy date d'expiry bi kon date d'expiry bi ni ñu ko mën a génnee day fekk nga am bu la joxee date de référence da ngay jël date de référence bi nga plus ci 3650 bu ko defee nga mën a am li nga xam ne mooy date d'expiry bi waaw léegi bu ñu amoon date par exemple benn date ñu jox la nee la nangam nit kii mi ngi judd at mi mi ngi nel mi ngi faatu at mi waaw nga bëgg a xam ñaata at la dund kon loolu au lieu que nga naan kon xam nga mën nañoo def fii benn exemple ma wala nga xool mën ngaa def fii égal 1970 nga maye ko ci 2023 wala sax nga ne 2023 maye 1970 waaw ndax loolu mooy gën a lii bu entrée da nga def maye 53 ans li war a 53 ans yi mooy damaa jiital 1970 dama xaw woon na mujjee bu ko defee kon maye bi du mën a ñëw waaw léegi par exemple kon 53 ans la nit ki dund kooku noonu waaw léegi nag bu ñu ko bëggoon def formule boo xam ne comme formule bi lañ koy utiliser comme noonu ndax liggéey moom nu mu ko gën a liggéey rek ci la gën a baaxee nga xam ne si fonction si lañ koy jaarale nga xam ne day indi formule boo xam ne formule bu complet la waaw nga xam ne boo ko bëggoon a def ci yu bëri dina yomb waaw léegi par exemple dañuy def égal waaw bu ñu defee égal daal di def fii la ñu topp rek dañu def égal daal def si bu clic daal def âge bi xam nañ ko nag moo nekk 1970 bi waaw suñu paree li ñuy defaat dañ koy yóbbu clavier dañ koy yóbbu mu nekk anglais ñu indi li nga xam ne mooy di inférieur supérieur bi suñu paree ñu defaat point virgule suñu paree ñu non dañuy def 0 ndax toujours ñu ngi topp li nga xam ne mooy formule bi nga xam ne moom lañ def nii waaw li ci nekk la ñuy bind foo daal def point clavier bi waaw daal di def point virgule su defee point virgule daal di bind aujourd'hui comme ni nga ko gisee nii rek waaw mu indi parenthèse bi ñu tëj parenthèse bi bu ñu tëjee parenthèse bi daal di def moyen maye ko ci âge bi même âge bi la moo nekk nii waaw ñu cliquer ci waaw suñu paree ñu daal di tëj parenthèse bi waaw bu ñu tëjee parenthèse bi ñu daal di koy diviser ci 365 mooy 365 jours yi waaw kon mën nañ ko diviser ci 365 daal di entrer dañuy gis ne mu ne kon 53 ans mooy li nga xam ne mooy li ci nekk at yi nga xam ne moom la waa ji am waaw kon aujourd'hui nag day tax taxawaayu 2023 aujourd'hui mooy tax taxawaayu 2023 kon bu la joxoon ñaari date fi aujourd'hui nekk da beneen date bi nga xam ne moom la nelaw par exemple wala date bi nga xam ne moom la mbir mi jeex wala date wala leneen waa suñ koy def waaw léegi bu ñu wàccee rek bu ko defee bi tamit day ñëw automatiquement waaw nekk fi mooy nekkaat fii rek ndax kon kii 2000 li nga xam 2000 biñ si bu fekkee waa ji 2000 la mu jeex 2023 léegi 2023 ak 2000 boo ko si génnee 2300 lay des 2300 yi moo nekk nii waaw léegi nag par exemple bu ñëwee fii dangay gis ne ñaari date yi war nañ koo mën a am léegi ñaari date yi bu la ko joxee le 12 9 mois 2000 ak le 10 9 mois 2011 léegi lii kon 10 ans la diggante bi 10 ans la 2000 ak 2010 10 ans la
léegi lii nag bu ñu ko bëggee jaar ci formule bii ñuy seen nii nuñ koy defee ba mën nañoo visionné ñaari colonne yi su ko defee ñu visionné ko su ko defee ñu ñëw daal di def égal buñ defee égal daal di def âge bi mooy âge bii nii daal koy def mooy di référence bi buñ ci defee égal daal di non waaw def naa si lañu war a def ba pare ndax formule bi lañuy defaat rek waaw si lañuy def su ko defee ñu ñëw comme ni ñu ko liiwee rek waaw def point virgule def 0 def point virgule daal di bind aujourd'hui lañu war a def fii ndax aujourd'hui moo nekk fii nii mais bu ñu def aujourd'hui mais dañuy def mooy dañuy ñëw date d'esprit bi ndax bii xam nañ ko aujourd'hui nag mooy comme loo xam ne ci année bi ngeen nekk actuelle la waaw ndax aujourd'hui boo gisee fii bi ngay génne année actuelle bi danga ne aujourd'hui rek nga def mais aujourd'hui kon mooy signifier année actuelle bi année bi nga nekk nii mais bu fekkee danga koo xam nag boobaa place aujourd'hui beneen année bi moo si nekk bii xam nañ ko mooy d'esprit bi léegi dañ ci cliquer moom léegi entreprise du ñëw dara du ñëw li ñuy def rek mooy dañuy indi moyenne bi automatiquement moyenne la ñuy indi moyenne bi bu ñu nee moyenne bi daal di moyen ko ci âge même âge bi dañ koy mayewaat gis nga daal di tëj parenthèse bi suñu tëjee parenthèse bi daal koy diviser ko ci 365 daal di entré bu defee gis nga 10 ans lay doon day ñëw waaw kon ñaari année yi seen diggante 10 ans la au lieu que nga naan 2000 mooy 2010 mais am na formule boo xam ne moo lay permettre nga mën koo liggéey bu gën a professionnel kon lii mooy liggéey bu ñu doon wan ci calcul Excel ay yeneen xeeti formule yi nga xam ne am na ko kon danañ ñëw ci yeneen vidéo ci naka la ñuy calculer heure ak yeneen jaa ngeen jëf li ngeen di wax ngeen gën ñu dooleel ci abonné commentaire ak j'aime jaa ngeen jëf beneen vidéo incha allah